Pour régler quelle situation, je ne sais pas. Une société civile qui devait porter le combat des Sénégalais. Une société civile qui devait porter la population, la précarité de ces Sénégalais-là. Et cette société civile-là qui tire sur une partie de la population qui sont en train de porter un combat. C'est regrettable pour le Sénégal qui est comme ça. Mais il faut le comprendre. Nous sommes face à un régime qui est aux abois, qui a peur des manifestations, qui a peur des dénonciations. Et face à cette situation, ils vont sévir. Mais heureusement pour nous, nous n'avons pas cette difficulté-là parce que nous savons faire face. Pour la population sénégalaise, nous sommes prêts à toutes sortes de combats, mais dans la légalité, dans le respect des normes. teewaay bi mooy borom kër buy fay courant di dund woyofal di dund lu metti di dund ay difficulté di gis ni courant bi ni mu seeree woon démb il y a 3 ans moom la seer ba tey ñi ko doon xeex démb ak barke démb tey ñoo nekk ci nguur gi amuñu taxawaay pour wàññi njëgu courant bi ñun nag citoyens yi ñu jóg taxaw ne il faut ñu wax askan bi ne leen courant bi seer na waxuma la seer na mais mi ngi coupé donc il faut ñu ñëw taxaw xeex pour taxawaay bi mais ci taxawaay bi dañoo gis ni ñi ko doon xeex démb muy collectif ñoo lànk ñoo continuer di ko xeex ba tey mais ñi ci àndaloon gisuñu leen parce que gisuñu Guy Marius Sagna gisuñu les membres de la société civile gis nañ ni daal li ñu seetlu mooy Sénégal dafa am ñaari société civile boo xamante ni dañuy taxaw askan bi ak société civile boo xamante ni dañuy régler seen problème bopp xam naa peut-être nag bañ leen traité bañ leen saaga la ñu ragal mais bu ñu ragal xam ni askanu Sénégal soo leen xeexalee ñu nekkal la soo leen xeexalul duñ la nekkal ñu félicité remercier la taxawaayu askanu Sénégal bi yëpp ci taxawaay bi xam ni c'est un combat qui vient de commencer parce que gis nañ ni nguur gi amuñu volonté parce que ku ñu may ñaari at pour wàññi pour yow mi doon wax ni courant bi dafa cher nga fallu ñu may la ñaari at utoo ci pexe ça veut dire que il faut que nit ñi taxaw pour pousser la nga def li nga war a def pour def ko nag sëñ bi yomb na li may wax scientifique yi xam nañ ko pour régler problème courant bi nañu régler problème cos alpha les ingénieurs de l'énergie xam nañ bu baax li may wax suñ ko régler rek courant bi yomb suñu ñëwee defal ko ay carte préparée comme ni mu dem ci neneen courant bi yomb mais malheureusement nguur gi taxaw ñu taxawaay boobu taxaw ñu beneen biir bu ñu naqari mooy dañoo demander autorisation de marche def itinéraire ñu changer itinéraire bi 2 heures ou bien 1 heure de temps avant le début de cette marche ñu changer waat itinéraire bi lu ñuy ñaawlu la maintenant nag loolu mooy wane ni nguur gi dañoo tiit nit gi dañoo ragal parce que bëgguñu ko taxaw wax leen ni yéen a fi waxoon lii askan bi ñun nag pare nañ pour wax askan bi ne ñii ñoo fi waxoon lii mais taxaw ñu pour régler ko parce que nag Sénégal il faut mu am ñu taxaw te tant que Sénégal yi ngi dund nii ñun dañuy continuer di taxaw te kenn mënuñu teree taxaw suñu bakkan bi nag pare nañ pour jox ko Sénégal man daa Adama Fall sama doom laa àndal mosoo gis acteur politique buy ñëw ci marché ànd ak doomam sama taaw laa àndal mi ngi takk drapeau bi takk pits bi sol casque et day def marche bi parce que dafa ma ne papa li ngay fay ci courant bi dafa cher te donc il faut ñu ñëw marche pour wane ni askan bi li ñuy fay ci courant bi dafa cher jërëjëf. Adama ñu am benn question bi mooy que ni. asalaamaaleykum mbooloo mi. alors que le président Bassirou Diomaye Faye mooy fii waxuñu si y a le ministre de l'énergie kenn tudd ko y a le directeur de la Sénélec kenn tudd ko pourquoi uniquement Sonko mooy responsable. xam nga dans toute activité di nga gis ñu ñëw andi yeneen slogan mais terewul nous sommes là pour l'électricité. léegi yow ñi andi Sonko dégage. ñooñu am nañ ci droit ki wax Sonko dégage su ko am na droit ndax di Sonko dégage bu ñu tere nit ki am liberté am ki wax Sonko dégage am na Sonko dégage am na droit wax Sonko dégage mais man waxuma Sonko dégage moi je dis Diomaye ak Sonko ils n'ont qu'à dégager. loo wax ci directeur Sénélec. directeur Sénélec. amuñu pexe c'est la responsabilité de l'État. bon amu ci responsabilité. c'est la responsabilité de l'État c'est la responsabilité du président de la République Diomaye Faye moo war a wàññi courant bi du Sonko ah Diomaye Faye la su jëlee décision wàññi courant bi nit mënul fexe ba courant bi di wàcc ab bouton la bu ñuy bës courant bi wàcc. pour yow lan moo waral. wallaahi li may wax wallaahi bouton la bu ñuy modifier courant bi wàcc. non pour yow lan moo waral yokk bi. li nga xam ni mooy li FMI mës a bëgg mooy dindi leen subvention yi
moo waral yokk bi parce que da nga jàpp ne dinañ subvention. nañ dem ba ci kanam. Adama Fall tolluwaay réew mi au-delà de Sonko dégage au-delà de l'électricité y a les dossiers judiciaires Farba Ngom nee nañ état de santé ba mayatu ko mu nekk kaso ay mbokkam semaine bi dinañ mars. suba incha allah dinañ mars. fii nii incha allah Bougane Gueye déposé na plainte ci affaire 10 milliards yu paquet yi alors loolu yëpp mu nekk actualité boo ci doon àddu lan lay doon. man daal li ma xam mooy réew mi pëccëxoo na parce que tamit nag au bout de 20 mois de gestion du pouvoir mu ñëw gis nguur goo xamante ni mi ngi dund ay difficultés yu métti xam nga lii lu muy wane seen télé seen manque de compétence seen manque de vision parce que yow ba ngay nekk opposition 10 ans ngay wax di charmer di séduire par ta communication léegi nag sénégalais yu wóolu la yaakaar la fal la ci 94% jox la dénk la mais ñu dénk la ñu gis ni amoo dara loo mën a teg ci loxoy askan bi lu dul xaaral ma jàpp ñi nga xam ne dañuy wax wala xaaral ma jàpp ni ñi ma njort ni dañoo def naka su dul noonu ci àddagu réew pour am lu ma teg ci loxo militants yi or que un pays ne se gère pas comme ça c'est-à-dire suñ la falee ci bopp réew da ngay xam les priorités nga dox ci les priorités parce que am na Sénégal fu mu tolloon coupure d'électricité jeexoon na Sénégal infrastructure soxlawuñu ko Sénégal li nga waroon régler mooy la question de la justice à travers les réformes soo réformer justice di nga poser ay actes yoo xamante ni yenn yi dootu fi amati soo ñëwee nga régler la question de l'économie du Sénégal poser les actes waxuma la nag nga def règlement de compte de nga xam lu porté mooy dem ci dundinu askan bi yokk subvention bi parce que président Macky Sall c'est le roi des subventions il a subventionné plus de 5000 milliards ci dund bi yow nga def 54 milliards ngay bàkkoo loolu c'est un problème maintenant nag li fi nekk moo fa xam mooy ils doivent changer de fusil d'épaule jublu ci askan bi parce que xiif nañ sonn nañ ñi ngi torox Sénégal ñett yii moo dox ci réew mi cimetière ya kaso yooyu ak hôpital yi ñett yi moo dox nit ñi feebar nañ ña ngay dem ci hôpitaux ya nit ñi sonn nañ ña ngay dee di dem cimetière ya ku wax ñu jàppale tëj kaso ñett yi mooy dox ci réew mi te su nekkee ñett yi mooy dox ci réew mi pour réew mi mën a jëm kanam dina jafe. dernière question FMI confirmé na nga xam ne mooy jet caché donte appellation yi ñuy wax nañ doon ce genre ñuy wax jet similé mais dans tous les cas am na confirmation est-ce que loolu nekkul bonne nouvelle. FMI bi confirmé jet caché en mars 2024 FMI boobu moo waxoon ni tous les signaux sont verts au Sénégal maintenant nag quel FMI chorale quelle directrice générale chorale kon ça veut dire que y a de l'incompétence au sein de l'FMI du FMI il y a des gens incompétents au sein du FMI parce qu'ils n'ont pas sur le travail normalement en mars 2024 pour voir les manquements waaw wala de parce que nag mars 2024 bañ bu ñëwee dañ ne état du Sénégal vous ne deviez pas emprunter 4500 milliards 450 milliards parce que les signaux sont verts un an après nga ne yaa yu dee caché di ko confirmer lan la état du Sénégal c'est une question nag lan lay état du Sénégal nangu ba FMI mun a nangu loolu. da nga jàpp dafa am laaj damay samp laaj parce que nii nag fii moom jàppuma dara damay samp laaj lan lay FMI def lan la état du Sénégal def pour FMI nangu lan la état du Sénégal nangu pour FMI nangu parce que rek FMI dafa am lu mu bëgg dindi leen subvention yi yow gis nga ni subvention yi dañ na su subvention yi dañee kon kay FMI war na